ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi tey dañuy ñëw ci li ñu tudde tooñ. Seydina Aliyu radiyallahu anhu wax ne laa tasliman isa ma kunta muqtadiran fa sulmu axiruhu yaatika bi nadami mu ni bul tooñ kenn su fekkee dem nga ba am kàttan bul tooñ ndax tooñ ak mujjëm réccu rek moo ciy nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam moytu leen ñaanu ku ñu tooñ ndax sunu borom subhanahu wa taala da koy nungu yàlla waxaat ci alxuraan lu bari ne man kat bugguma ñi nga xamee ne dañuy tooñ moo tax mu ne bu fekkee am nga kàttan yàlla may la ko sa kàttan googee li nga ci war a def mooy dimbali ci doomu aadama yi waaye waroo cee nekk ku néew doole rek nga tooñ ko ci nungu seen alal lu la neex nga def déedéet mu ni say bët day naamat uyunuka wal masluumu muntabiun maanaam yow mi tooñ day mel ni da ngay gëlëm waaye ki ñuy tooñ moom day yeewu mu ni dana la ñaan yàlla te bëti yàlla moom nelawut kon yàlla mi muy ñaan moom wala naw mun loxo du nelaw xam na lépp moo tax bu ñaanee rek ñaan googu dañ koy daal di nangu lu yonente bi waxoon kon te ma wax ko léegi moytu leen ñaanu ku ñu tooñ kon tooñ wolof day wax ne tooñ du gàllaaj képp koo xam ne yaa ngi koy def rek sa mujj moom réccu rek moo cay am kon moo tax Seydina Ali wax ne bu fekkee da ngaa nekk ko am kattan da ngay montanu ko tooñ ndax tooñ ak mujjam moom réccu rek mu ni bu fekkee say bët yow mi ngi nelaw yow miy tooñ ki ngay tooñ moom yeewu na te bu la ñaanee yàlla moom ay bëtam du nelaw. beneen toom bi mooy man axfa ani naasi ammuhu mutawakkalan wala mutawakkilan ala Allah nee na képp koo xam ni ay yitteem nëbbu na ko nit ñi daal di wakkirlu ci borom bi subhanahu wa taala kafaahu llaahu ma ahamahu wa ardaahu. képp koo xam ne nii da ngaa nëbbu say njàqare maanaam li nga xam ne mooy say njàqare nga daal di koy nëbbu nit ñi daal di wakkirlu ci borom bi subhanahu wa taala nee na sunu borom subhanahu wa taala sa njàqare boobee maanaam dana la ko fegal ba noppi te dana la gërëmloo man axfa ala naasi hammuhu maanaam njàqareem boobee mu nëbbu ko borom bi subhanahu wa taala mu tawakkalan ala Allah ba noppi nag mu wakkirlu ci yàlla kafaahu llaahu ma ahamahu yàlla dana ko fegal li nga xamee ni moom la jàqoon ba noppi daal di koy defal ngërëm kon lépp loo xam ne danaa tiital bu ko weer ci kanamu nit ñi waaye weer ko ci kanamu sunu borom bu ko defee sunu borom loolee la tiitaloon nga xam ne moo nekkoon sa njàqare nekkoon sa yitte mu jaaxal la sunu borom subhanahu wa taala loolu dana la ko fegal ba noppi dana la def ba nga am ngërëm. aleykum salaam. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.